asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, ñoo ngi leen di nuyoo taalibe ak moroomam, nuyoo mbokkam jullit ak mbokkam jullitam, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila alxalifatul aam li taaifil muridiya aw alxalifatul aam li jamii ummatil muslimin Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal fan mu gën a gudd lool wu ànd ak wér, ñaan ci barke Cheikhul Khadim sunu borom def ci moom kéemaan ak dund ak kéemaan ak wér ak kéemaan ak kàttan ci barke Cheikhul Khadim na mu ko defee woon ci Cheikhul Khadim ba mu soob ko, te liggéey bi muy liggéeyal Cheikhul Khadim lépp ñu ànd ko ak moom sunu borom tawfiixal nu addiyee juñ koy jox ci barke Cheikhul Khadim ak xol yu nangu. di ci teg sunu bàyyi bopp, sunu kilifa ki daan jiite jotaay bii nekk taalibi jëmm jooju ñu wax di Serigne Moustapha Sylla ak mboolem mag ñi mu bokkaloon gox bi yépp, te sunu borom toxal leen yóbbu leen ca barabi boppam ya ko soob nu nekk fa di néggandiku ci ndigalal seen borom. noo ngi ñaan yàlla sunu borom fa nu nekk ngërëmal yàlla ak yërmande yàlla ak njéggalu yàlla sunu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala di ko wàcce ci ñoom ci barkeb Cheikhul Khadim mi nu yaakaar. di ñaanal mbooleem koo xam ne daana teew itam te yàlla sunu borom dogal aw yaramam matiwu ko ak wéram matiwu ko, nu di ko ñaanal tawfiixi wér ci barkeb Cheikhul Khadim ci barkeb bis bi, ba sunu borom defal ko kàttan ak tawfiix ba bu ëllëgee bu nuy teew ñu itam mu ànd ak ñun teew ci barkeb Cheikhul Khadim. di baalu àq ñëpp nag te di leen baal àq, di jéggalu ñëpp te di leen jéggal, tey ñaan kenn ku ci nekk nga jéggal nu ngir jëmmi Cheikhul Khadim ak yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu boole bokk moom yilif ni nu war a sant yàlla bu baax ci bis bu tedd bu sell bu suñu borom jagleel nañu ko, wala weer wu tedd bu sell bu suñu borom jagleel nañu ko, te moom képp mu xam la cay tawfiix ba jagleel ko ay jaamam ngir yërmandeem. nu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiina. loolu nu war cee sant yàlla. waaye li jiitu loolu nun ñii di wax dooruñ ko war a taxaw di wax mbaa nuy digle. ki war a wax ni ma koy waxee suñu jógee fii suñu dégloo danañ déglu ay waxam, te yàlla nu saa borom may xolab jëfi waxam jooju. nun nag dañuy laabire suñu bopp di laabire suñu mbokkam suñuy mbokk, ndax taalibe bu ne sañ naa laabire mbokkam jullitam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laabire daa bokk ci diine. kon ñu di ko tàmbalee ci suñu bopp ak suñuy mbokk suñuy bàyyi képp koo xam ne rek bu laabire gi yegsee ci yow nga nangu ko. weer woowu nag lañ ciy sante yàlla lépp dañ koy boolewaat def ko ak jaamu yàlla jébbalaat ko yàlla ni ki koor gi, ndax moom rek moo xam maqaama ak daraja di nekk ci koor ba tax mu sant ko, te yërmandeem dong nga tax. toujours ba biig rek maa ngi koy wax ne léeg-léeg bi ñuy waaj a koor dañ doon wax ne jamono ji de tàng na waaye yàlla bari na yërmande. loolu daa mel ni da du jekk a wax sax ci nit, waaye yàlla bari na yërmande jooju liñ ci jublu mooy bu ñu yeggee ci koor gi yàlla mën naa def mu sedd, ndax ñàkk a sedd ci koor gi mooy ñàkk doon yërmande yàlla déedéet. bu tàngoon jépp itam nii mu tàngee baraw ko itam tàng googu mooy yërmande yàlla ci jaami yàlla yi, waaye jaam bi moo famut fa. kon yàlla nu saa borom di tawfiixal nuy xam wala mu di ñu dimbaleel boppam ba bu nuy wax nuy waxee na mu bëggee ci barke Cheikhul Khadim. waaye koor gi lépp yërmande leen. woor gi ñu doon muñ suñuy xalaat, muñ suñuy lekk, muñ suñuy naan, muñ suñuy bànneex, yooyu benn bu ci nekk suñu borom da koy bind tiyaaba sotti na ko ci suñu téere jëf. muñ gin doon muñ tàngoor wi suñu borom da koy bind aw yiw sotti na ko ci suñu téere jëf, te yàlla na ko fulal te bu ci seytaane man dara ba di ko yàq ci barkeb Cheikhul Khadim. kon jëfe gu ñu jëfee ndigal suñu borom yi am nañ ci tawfiix. yàlla nañu ko yàgg a fekke te yàgg koo jëfe ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim moom li ñuy laabire suñu bopp nag bu di
ci soññ suñu bopp tam mooy jamono jii toujours da ngay dégg nit ñi di wax ne jamono ji daa yàqu jamono yàqu te du yàqu jikkoy nit ñi ci jamono ji jikko yooyu ñooy yàqu waaye jamono ji suñu borom bindoon ca maam aadama ba nëga ni jamono joojee noonu mu meloon la mel asamaan see fi ne suuf see fi ne ngelaw laa ngi fi ndox ma maam aadama doon naan mooy ndox mii air ba mu doon nokki mooy air bii kon jikkoy doomu aadama yi ñooy soppiku dañuy wax ne jikkoy doomu aadama yi ñooy soppiku jikkoy doomu aadama yooyu soppiku nag moo nuy waral bu nu suñ borom namee yërëm ëllëg yawmal xiyaamatil akbar saa yu ñu defee ay tooxi doona yooyu bu yéegee ba dem suñu borom da koy wàcce waat mu doon ay mbugal ci àdduna si wàccaat ci ñun mooy tax ñuy am jafe-jafe àdduna di ñàkk ab dund wala dund bi di seer wala dund bi na xas alal na xas te kenn mënu koo jëriñoo wala wéradi gi bëri ngay faju am loo fajoo te doo wér loolu lépp ay mbugal lañu di soppiwaat te li tax mu di ko soppiwaat di ko delloowaat ci ñun loola bokk na ci li ko waral mooy namm ci ñun ëllëg yawmal xiyaamatil akbar yërmande su nammutoon ci ñun ëllëg yawmal xiyaamatil akbar yërmande dañuy dencal loola ba ëllëg kenn ku ci nekk mu ne la yaa defoon lii wala yaa waxoon lii mu doon sa mbugal kon yàlla na nu yàgg yërëm te yàgg ñoo dimbale jikko yooyu nag soppiku gu muy soppiku dañoo dugal ci yu bëri yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne moo njëkk a def lii may wax muy laabire daf ngeen demee ci tasawuru sixaar da ngeen ko fa fekk muy wax ne li muy bind ci ay téere di nu ko dencal ñun gone yi ak mag ñi bëgg a xam nee na dara warul ko lu dul dañuy laabire daal di dem ba yegg ci wax ne sama laabire yi ma ne laabire képp koo xam ne jënd ko jëfe ko da nga texe su ëllëgee bu ñu lay xool ca kuréel ya gën a texe ca ngay bokk loolu laabire nag mooy li ngay def te kenn sasu la ko soo ca noppi woon it doo ca am bàkkaar soo ko jëfee am ca tiyaaba loolu daa war julit bu ne bu séenee mbokkam julitam muy def loo xam ne aw lorama nga ca na gaaw laabire ko balaa lor waa yegg si ci moom su bàyyee loo xam ne lii aw lorama nga ca na gaaw laabire ko mu def ko balaa loolee yegg si ci moom yàqute jikko yi nag moo ñu yóbbu ci jamono ji ñu toll lu daga noonu daa mel ni amatuñ ci soxla li ñu digaloon di ñu ko tere daa mel ni dañ koo daganal di ko jëfe li nga xam ne moom la nu sunu borom daganaloon nag ñu bëgg koo fab teg ko fële ngir loolu pexe seetaane la ughwiyannahum ajmahiina jam waxoon ca la doon dañ mukk suñu noppaloo du noppalu suñu naagoo moom du naagu lam waxoon moom dana ca def dana ko def ndax suñu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala moo ko seetaan ak nun moo ko bàyyee ak nun te du sumi ko mukk du riggan mukk loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu leen naagu ci seytaane te bu leen ko bàyyee seen bopp li fekk seen ruu yaa ngi dem ak a dikk bu leen jàpp ne mën ngeen a mucc ci seytaane laata amanu makaida seytaani qabla firaaxi ruuhi lil jusmaani ndax li annoo waxtal mamaati yaati li kay yaxruma taati nee na bu leen jàpp ne mën ngeen a mucc ci seytaane mukk nit ki bu demee bay faatu sax iblis day dikk soppili ko jëmm benn baayam wala yaayam xaritam wala soppeem doomam jëm gënoon a bëgg wala soxnaam sa wala kum gënoon a taxool rek mu def jëmmi kooka taxaw ci wetam di ko digtal ay weddi yàlla naan ko waxal lii defal lii te jamono joojee nit ki dana yegg foo xam ne bu ko suñ borom subhaanahu tabaaraka wa taala dimbalul ak weddi mën na ca am te bu boobaay dana am lu mu soxla mooy dana nekk ci mar wu tar woo xam ne dana ko indil ndox moo xam ne dana ko wóor ne ndox mi sedd na guy mu naan ko defal lii wala naanal lii te wax ne dee naa ci diine nangam yàlla nu saa borom musal ba bu ñu yeggee ci taxawaay boobee suñu borom tawfiixal nu ban weesu ko te du mën a man ci nun dara waaye nan bañ a naagu ci moom la ñu Sëriñ Tuubaa digal jikko yu yàq yooyu moo ñu yóbbu ci nun fen ni mu araamee ak li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal ñu def ko métier ci nun ñenn ci nun def ko métier ba nit ki suy fen sax ci waxin wi nit ki buy fen du yëg ne moom mi ngi fen nit di xëy di fen suba ba ngoon tabax ca kër wut ca wota takk cay soxna sol cay yëre tabax ca jàkka jàpp ne moo ca nekk di ca dundal ay nit te yàlla soxlawul loola ndax li ko lal mooy ay caaxaan la ay tappale la ay fen dong la bu ko ëllëg suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala audité ci musiba dong lay mujj ndax bu ëllëgee bu nit ki tabaxee jàkk wala mu dundaloon ñu xiif wala mu woddoon ñu rafle bu suñu borom di audit dërëm ba mu njëkk a am ba fondement loola ca booba dërëm lay tàmbalee ñaar dërëm yi ñetti dërëm yi ba keroog muy yegg si yellante woon ak kon nag bu boobaa ba ko fondement woon doon bu walaabal
doon boo xam ne suñu borom gërëm na ko waaye bu dee ba suñu borom gërëmut foofa la jëf jëy tàmbalee te it audité googu yàlla suñu borom moo ko wax ci alquran summa la tus'aluna yawma isin anin nahimi kenn ku nekk ci yéen bis boo dikkee yawmal xiyaam danañ jàkkaarloo man ak yow ba nga jàpp ne yow dong laa bindoon ma tàmbalee ca sero fa nga tàmbalee ba keroog ba ngay jeexal ma audité say jëf yawma isin anin nahimi xéewal bu ma la joxoon danaa la laaj foo ko dugal ak noo ko dugalee xéewal boo am danaa la laaj fan nga ko jëlee ak nan nga ko defee kon loolu doomu aadama war na ko bàyyi xel te fen moom ci jamono ji ñu toll daa mel ni daa bokk ci ñi dagan wala nun dañ koo daganal ci côté bu ne nag dem ba jumtukaay yi ñuy jëfandikoo di nu jural fen yooyu lu bëree bëri da ngay dégg nit mu yor ab waxukaay di ca wax loo xam ne wóor na la kii li muy wax amut diw soxla la wala nga joxante woon ak moom rendez-vous marché Ocass nga jëm ana nga yaa ngi ñëw mu ne maa ngi ñëw te sologun mbubb ma muy demee loolu di aw nar ak yeneen yoo xam ne kenn ku nekk mën na koo saraal boppam mu yaatu lool nga xamee ca bokk na ci yooyee jëw moom la nit ñi añee moom la ñu reeree li ëpp ci nit ñi moom la ñuy añee moom la ñu reeree te am na ñoo xam ne dañuy jëw ba ne saay te boo leen ne lii jëw la ñu jàpp ne loolu du jëw ak lu mu mën di doon rek su nit ki jëloon téeméeri junni jox ko diw sàngam ba mu koy jox fekke nga ko mu ne la bul ko wax bëggul nga wax ko loola la muy rafet boo wéetee wax ko te fekkewu ko da nga koo jëw waxuma laa nag muy ab safaan boo ko waxalee ab safaan nag te safaan bu amut da nga koo duural da nga koo taqal te yooyu yëpp yu matam moytu la ndax suñu borom waxoon ne innal lazina yuhibbuuna an tashia al fahisha fi lazina amanu lahum asaabun alim kon nit ki war nay moytandiku jëw mbokkam julitam te la ci Sëriñ Tuubaa wax nee na jëw sa mbokkam julit képp ku koy def mi ngi mel ni nga fekk mbaam mu medd nga di ko jëfandikoo ñooyam képp te alquran nee na ay yuhibbu ahadukum wala yaqtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum ay yaakula lahma axiihi maytan fa karihtumuhu yàlla nee na bu kenn ci yéen jëw mbokkam julitam ndax daal ne laaj ne ndax yéen kenn ci yéen am na yéene wala xolof fekk mbokkam julitam mu tëdd mu di ko lekk kenn bëggul loolu yàlla nee na képp ku koy def nag xamal ne yaa ngi def loolu wala loola moo ko gën ndax bokk na ci yi nga xam ne mën naa yóbbu nit ki ëllëg yawmal xiyaamati akbar sawara muy jëw ki ngay jëw wala ki ngay fenal bu ngeen demee ba ëllëg yawmal xiyaamati akbar te àq jooju topp la da ngay jël àq jooju sa jëf ju baax ji fayee ko te bis boo demee ba jeexal te amoo loo fayee ak xam yu bon yu jëf yi safaanam yooya moom la lay sëf moo tax Sëñ Tuubaa ne ëllëg yawmal xiyaam da nga gis ku baax ku daan julli aj màkka joxe asaka mën a jàng alxuraan am tiyaaba nag jure gadd buñ ko taxawalee ci pénc ma bala caa génn nee na day mujj fees dell ak i baabkaar ñu bugg ko yóbbu sawara yàlla na saa borom subhanahu tabaraka wa taala musal te loolu yi wax Seexul Xadiim la bokk na ci yooyee rambaaj kenn xamul nu mu mel ci jamono jii lu ñu jëfandikoo la te bu ko nit ki di jëf itam muy li ma wax léegi mooy doo ko yëg rambaaj nag mooy yàq ab diggante ñaata nit ñooy xëy fekk ñu war a ànd nga yàq ko te ab julit day fekk ñu yàqoo mu dox ca guddi ak lëndëm kenn du ko yëg ñu defaroo waaye ab julit war ta fekk ñaar ñoo xam ne guddeeg bëccëg ñi ngi ànd di jëflante nga taxaw temm ci yàqal leen bëri na ñoo xam ne ci société la ñu nekk di liggéey wala ñu ànd ak diw collaboré ak moom xaritoon teg moom ni tey fexe ba yàq loola te du ko teg fenn loolu ci rambaaj rek diw nee na la nangam diw nee na la nangam dem ca diw mooma ne ko diw de démb dama faa dem waaye yow la yendoo diw de yow saa yu ma toogee te ki ngay dem soo añee ci kii ci kee ngay reeree ji soo reeree ci kii ci kële ngay añee ji kenn nit ki dong mooy def loolu ba ñoom ñaar ñu yàqoo loolu mooy rambaaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rambaaj moo gën a bon jëw képp koo xam ne nee na da ngay rambaajee aljanna moom nee na bu yàlla doon dugal ñëpp it doo fa dem yow yàlla ñu sa borom subhanahu tabaraka wa taala musal ab julit day fekk lu yàqu mbaaluy waaji yàqu ab taalibi day fekk lu yàqu mbaalu waaji yàqu mu defar ko waaye du yàq boo déggee diw ak diw am nañ ay jafe-jafe demal ca diw jar na sax foofa fen dafay dagan diw de ca moom laa jógee waaye moom de nee na topp la dara moom de nee na nangam ak nangam wax fa lu rafet bu ko doo fee kooko tension wàcc nga dem ca diw na ko diw de ca moom laa jógee waxtaan naag moom nee na nangam ak nangam bañ baalante ak ñoom ñaar am nga tiyaaba joo xam ne ku yàlla bind xamul nu mu toll julli mënul ko may woor mënul ko may waaye doo xëy di yàq di fanaan di yàq di yàq loolu moo tax ba alquran wax naan wa inna kasiran mina naasi bi liqaay rabbihim la kaafiroona nee na li ëpp ci nit ñi ngi sugar yi di dem ci jàkka yi di julli di yori kurus
di wasifa di def di wérdu maxus lu nañuy def waaye nee nañ ci ëpp buñ dee ay yéefar la ñuy doon ndax jëf nañ jëfi yéefar ba doon ab yéefar te yëguñu bokk na ci yooyee seere aw duur mooy loo xam ne wóor na leen lii demewul nii alali àdduna dong mu tax nga taxaw seere ko bu ëllëgee yomal xiyaamatul akbar da nga ci am bakkaar boo xam ne kenn xamul nu mu toll bokk na ci yooyee iñaan te mooy li gën a lor mbokkam julit suñu mbokki li ñu gën a lor ñun suñu mbokki julit ñun mbokki taalibe ak mbokki julit yi nit day iñaane bay iñaane boppam lii ci ngay xëy di ci gontu ci ngay am wata ci ngay am ab dépasse di ko iñaane ki nga xam ne mooy njëwriñ ji ba mujj yàqalaale ci sa bopp ngi mel ni nit ku yor ab paaka yéenee rey nit far ba rey boppam bëri na lool kon bokk na ci yooyu yu mat a moytu la Sëriñ Tuubaa nee na ku iñaan du doon sangab ay nawle mu boo bëggee gën say moroom boo bëggee nekk ci sa kanam ay moroom boo bëggee am tawfeex ci sa kanam ay moroom da ngay am ak laabiir da ngay rafetal sa jikko soññ sa bopp koo gis laabiire ko koo gis yéene ko li nga yéene sa bopp booy iñaane sax nga iñaane sa bopp te bañ a iñaane ab jullit day iñaane boppam te bañ a iñaane moroom iñaane sa bopp nag mooy xañ sa nag fexe sa ba sa moroom am nga xañ sa bopp saaba yi noonu lañ daan def magi taalibe yi noonu lañ daan def ñu baax ñi Sëriñ Tuubaa yar ñëpp noonu lañ daan def bokk na ci yooyu itam ak mbañante goo xam ne sababu wut fenn lu dul defee naa ak foog naa ak déggalante ak fekkalante dong nit ki bala ngay mën a jàpp dara ci diw mu wóor na le lii moo ko wax da ngay fexe ba déggee ko ci aw làmmiñam bu nit waaxoo dikk na la diw nee na nangam nee na la nangam ak nangam nee ko bu ma ko waxati wala nga ne ko diw de sama xarit la bu diw di dikkee di jëw diw toog ak yow tàmbali wax diw nee na nangam diw nee na nangam wool téléphone diw ni wax ko bu ëllëgee du ko defaat am na kilifa goo xam ne yàlla suñu borom noonu la ko bindee soo toogee ak moom naa ko soxna si nangam dalay bàyyi ci biir woo soxna si mu toog nga ñëw mu ne diw nga ne mbàkke mu ne la waxal li nga waxoon léegi nga nakal mu ne la yaa wax nangam kat yaa ne soxna si nangam ak nangam wala yaa ne sama taalibe bi diw nangam ak nangam boo ëllëgee dootu ko def diw sa doomi baay la wax na la nangam ak nangam woo ko ci jotaay bi na ko diw nee na ma yaa ne nangam diw toog bu dee rambaaja wala ab jëwkat la ci saase nga koy xam bu boobaa mu jeex tàkk bu ñu la xamee ci ñàkk caaxaan yooyu bu ëllëgee kenn du la jëwee diw kenn du la rambaajee diw waaye lu ñu la wax ci diw nga ne diw nangam sama noon la nangam ak nangam jàppee comme noonu lii moo yàq adduna te Sëriñ Tuubaa day yarewunu noonu Sëriñ Tuubaa andiwunu noonu bokk na ci yi nga xam ne itam mi ngi fees dell jamono ji mooy tasaare aw ñaawteef man saa yu ma dégg ñu ne Baye Sall def na nangam taf rek ma arrêté ko wala ma def ko vidéo Moustapha mu wuyu ma ne ko déngali Baye xam yëngali Baye Sall def Baye Sall day yàqu na Baye Sall yàq na jamono Baye Sall nangam ak nangam ana lu tee ma suturaal Baye Sall ab jullit day suturaal moroomam jullitam waaye nun ñi ku ci dégg aw ñaawteef wala nga jot ab message bala nga koo liir muy yegg sax yaa ngay tàmbali bind yaa ngay tàmbali tas mu daal di tàmbali tasaaroo ab jullit da daan suturaal moroomam jullitam ndegam yàlla mi nu moom bind nu moo ne bu ëllëgee yomal xiyaamat akbar am na ci sama jaam ñi koo xam ne danaa ko téye ca pénc ma na ko yow yaa defoon nangam mu ne waaw mu ne ko ma suturaal la ci àdduna ba kenn yëgu ko mu ne waaw mu ne ko suturaal naa la ko fii ci àllaaxira kenn du ko xam ndegam yàlla mooy def noonu mbokkam julit ab taalu bi ab dongoom ab jaamam astumaak moroomam julit ak mbokkam julitam jamono jii ñu toll nag kenn ku nekk yaakaar nga yàkkamti nga sa mbokkam julit am benn defet ba nga partagé ko def ko ci Facebook bi def ko ci mboolem xeeti jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo te moo ne de yàllaa la ko gën a xam te mënoon na koo weer te wéeru ko te boo ko nëbboon yàlla suñu borom nëbbu ko te yàlla suñu borom moo na ëpp yërmande kon ab julit day nëbbu sikki moroomam julitam yàlla nëbbal ko ay sikkam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Sëriñ Tuubaa moo ko nettali nee na képp ku xott sa sutura su moroomam julit suñu borom xott sa sikk te loolu moo fi ne saa yoo déggee ko partagé jëfi jaamur ju ñaaw bu subaa mbaa bu gannaaw subaa nga gis luñ ko génneel moom waaw te loola mooy gën a wér li mu wax moom kon ab julit day moytandiku di siiwal wax ju bon inna lasina yuhibbuuna an tasiya al fahisatu fi lasina amanu lahum asabun alim fi dunya wal axirati wallahu yaxlamu wa antum la taxlamuuna wax ji ba ko suñ borom di wax mooy catastrophe ya daloon soxna Aysa ci nattu suñ borom ca digganteem ak nit ku bon kookee ko tumaloon am ñoo xam ne dañoo defoon yitte penc muñ dem fekk ñuy waxtaan ñu leen yëg ngeen li def di Aysa def ñu ne lu Aysa def ñu wax te loola dara ni amu ca daal di jàllaat feneen jàll feneen yàlla suñu borom di leen tëkku ne ñi gaay yi nga xam ne
ñoom dañuy siiwal aw ñaawteef ñoom dara ñëru leen lu dul siiwal aw ñaawteef yàlla nee na nit ñooñee lahum xasaabun alim mbugal mu metti mi ngi leen a xaar fii dunya wal axira ci àdduna gii laa leen di tàmbali mbugal sa buñ faatoo ma mbugal leen wallaahu ya'lamu antum laa ta'lamuun li ngeen di nettali di ci yàq deram nit ñi yàlla leen ko gën a xam te mi ngi ko suturaal kon nañu moytandiku siiwal sunu jëfi ñaaw ci sunu bopp wala siiwal sunu jëfi ñaaw ci sunu moroom loolu daa dem ba yegg ci jikko yu yàqu yi nit day def lu bon sax moom ci boppam moo koy siiwalal boppam moom mooy def lu bon ab safaan ba pare wàññi ko at dem nettali na moom def na nangam ak nangam loolu nag alkande la ci jaam ñi yàlla nu saa borom musal te teg ñu ci siraatal mustaqima te musal nu ci yàqu ak yàqante ak yàqalante ci barkeb Cheikhul Khadim te sàmmal nu suñu taalibe beneen ba ca tege nag mu ñu ko mujjee mooy suñu taalibe gii nan ko sàmm bu baax ndax mooy suñu àdduna te mooy suñu alaxira yomb na lool nit ki def boppam kam doon Sëriñ Tuubaa mooy def ki ñu doon koo gis nag jàppee na boppam am murid saadix te doonagut sax am murid sëriñ Daam Abdourahman Lo ba sëriñ bu mag bi waxee ne kullu muridin bi yeeloosu fi no moom nel asaamu baxaru wax nañ ne daa jooy jooy yu metti ba taalibe yi jaax na ci wax ko sëñ bi mu woo ko laaj ko lu muy jooy mu ne ko dangaa wax ne kullu muridin bi yeeloosu bépp murid bu bépp taalibe bu aju ci man da nga mucc ëllëg yawmal xiyaamati akbar man nag man Daam Abdourahman damaa xamut ba xam jaayante gi ma jaayante yow nangul nga ma ko wala déet loolu laay jooy ndegam moom moomee gis sëñ Tuubaa jël dundam gépp jox ko sëñ Tuubaa tërbiyewu fii ci Tuubaa ñaari at ba sëriñ Tuubaa wàcceel ko boppam mu jàngal njabootu sëñ Tuubaa gi ndegam moom mooy jooy ci lool astuma ak nun nag yenu sëñ Tuubaa tegaloon na mooy ak murid saadex yooyee dañ koo teg fële jël alali adduna ji di ko defee murid saadex ku joxe addi yu ju bëri ñu ne murid saadex la ku joxe ay nag ñu ne murid saadex la sëñ Tuubaa nag dane woon yii tax a doon ak murid saadex danaa leen ko wayal muy ñeent yi ba ngeen bañ a waru ëllëg te mooy bëgg sab sëriñ bañ ko yemaleeg dara sopp ko ak jëfe ndigal lim lay jëfeloo ak bañ a def salabul ixtiyaar ci moom bëgg ko ba mu yàgg tànn ko ba mu yàgg ngay teg keneen ci moom di ko rikkale moom wala nga di ko suufeel wala nga di ko doyala wala ngay ñaaw ñoot ci moom yii nag kenn falatut ak murid saalix ci moom yu ñu neex dong la ñuy falee ak murid saalix yal na Sëriñ Tuubaa def ay murid saalix te musal nu saxal nu ci ak taalibe bokk boole ñi si ñi koy wormaal ak ñiy wormaal dëkkam bi ci barkeb Cheikhul Khadim te yàggal fi jëmm ji di Cheikh Mamadou Muntaxa may ko wér dolli ko tawfeex ci barkeb Cheikhul Khadim yàggal nu fi nu itam te may nu tawfeex xéewal gi ñuy joxe addiya di ko def ci liggéeyu Cheikhul Khadim yi lu ci dëng rek noona bëgg a wax ak bëgg a laabiire dong la waaye astaghfirullah min xawlin bila amal laqad nasabtu bi nasmi suqmi asalaamaaleykum wa rahmatullah toog leen boo doog toog leen bañ ñaan